Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. waaw sëñ Mor ziar naa la. waaw ñu ngi lay ziar baax a baax alhamdulilah. waaw sëñ Mor sa veste bi rafet na ne. waay merci waay. da nga duggoon ci gaal gi wala la. non gaal moom moo yàlla tere du ma ci dugg. nga doo ci dugg. non du ma dugg gaal. lu waral loolu. ndax gaal moom nekk na loo xam si xaw moom ndox te sama alalu àddina jaralu ma ko daal. waaw maa ngi ci dugub ji ak gerte gi ak ñebe ji fii di bay rek. di wax ni jeunesse bi nañ góorgóorlu ci mbay mi ak sàmm gi ak napp gi. te bañ a dugg ci ay gaal te ñu jàppale ndaw ñi waaw ndax dugg ay gaal métti na trop. boo xoolee jeunesse du Sénégal bi ñu bari ñu ngi ci ndox mi. kon nañ leen dimbali ci loo xam si mooy mbay bi ak sàmm gi ak napp gi di leen ci jéem a formé mu ñun jeunesse bi waaw. sëñ Mor Ba li ngay wax gars yi dem Europe ñu ngi di tekki di yor seen i oto di dawal demee ci noonu. yàlla nañ dem Europe dugg ci gaal yore avion waaye man Mor laax du ma dugg ci gaal te loolu laay wax ndaw ñi bu leen dugg ci gaal yi wërsëg moom fu ko yàlla tuddee rek da nga ci jot waaye man Mor laax moom du ma dugg ci gaal te li may wax ndaw yi Sénégal yi waa Ngumba Ngeewal ak waa Ndongour ak waa Japat Njaay waa Mbadiar waa Kër Siini Lum waa Njoloor Gueye waa Mbaltooñ Naar waa Nguraan bëri jàmm Siise waa Ndongour waa Sanna tund yëpp daal gàddu mbaraama Tawfeex Peextaal ni xale yi góorgóorlu lépp te dund beneen liggéey bu ñu dugg ci ay gaal. waaye dama ne la xale yi nga xamee macha allah moo leen dëkk yi bu Kër Mañang ak yëpp wax dëgg yàlla cere baag yëpp Mor. xanaa bëggoo oto. non oto bu ma ko dee amee dama ne la lu may am rek naa ko am sama wërsëg àdduna bi si jàmm sama ferte daal man njariñ doo fekk laax waaye du ma dugg gaal naan wuy sama ndey ak am alal ñëw di yuuxoog di xalaat yuuxu ya ma doon yuuxoog yooyu di dawal sa oto di xalaat yuuxu ya nga doon yuuxoog yooyu yëpp di tëdd sax lan di xalaat yuuxu ya ma doon yuuxoog yooyu. mais Mor am na benn waay bu ñuy wax Ablaye Anta Ndié Siful gàllaajam bi boo ko takkee. est-ce que yow dama ne la yàlla suñu borom sax bu ma yóbbante woon gàllaaj maa doon dugg ci biir. waaye dama ne la gàllaaj gi boo ko seeree juróom-ñaari pas-pas. waaw gàllaaj yooyu yëpp wóor ndox moom amul bànqaas li may wax xale yi daal bu kenn dugg ci ay gaal man Mor laax moom dugguma ci ay gaal. maa ngi koy may nag Mbaye Ndiaye borom Espagne yëpp waaye man Mor laax moom dugguma ci ay gaal. du ko may Baye Fallou Dieng mi ngi nekk kër gi ba ñëw mi nga xam si nag moom jàmbaari dugub la jàmbaari baykat la. ñoom ban juddoo ba léegi ñoom mag na jéemu ñëw dugg gaal jéemu ñëw def leen lu rifi nit ñi ngi tedd bu ñu xoolee ci ñoom rek du war a doylu dégg nga. ak mel ni ñoom Mbaye Ndiaye Sando Seck ñu mel ne ki ñoom Ndiaye Sando Seck ñoom sëñ Baara Ndiaye ak ñoom ñëpp ñu ngi leen koy may waa Japan Ndiaye ak waa ñoom sëñ Talla Ndiaye ak ñoom Serigne Ndiaye ak ñëpp ñu ngi leen koy may ak Baara kon nag jërë ngeen jëf kon nag moytu leen dugg ci gaal yi Mor laax moom yoonam newul ci gaal sama yoon newul ci Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam.